ñu ngi ko tuddee lenn ci melokaanu ñi nga xam ne ñoom ñooy Rabbaniyyun nga xam ne seen séminaire bi moom la ñu duppee mawduu mi ñoom dañu am ay melokaan ñooñu nga xam ne ñoom ñooy ay Rabbaniyyun ñoom dañu am ay melokaan yu ñu leen di xàmmee. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu dafa wax ne dafa bokk ci melokaan yooyu ñu leen di xàmmee mooy ñuy taxaw ci yittey nit ñi. moo ñoom foo leen fekk ñu yittewoo yittey nit ñi la ñuy doon. mbokk yi yittewoo yittey nit ñi dafa am nganeel lu bari lu ci nekk ba yegg ci lool, waaye dafa bokk ci jëf yi nga xam ne moo gën a mën a jegeñal jaam bi boroomam. maanaam yow ngir nga jege sa boroom bu la tëyee rek taxawal ci yittey nit ñi ba gis daa gis ne tolluwaay bi nga toll woon sa digganteeg sa boroom toujours da nga koy gën di jegeñ. noo gën di ittewoo yittey nit ñi rek da ngay gën di jegeñ sa boroom subhanahu wa taala. ndax dafa am feebar boo xam ne tey feebar la boo xam ne ñooñu ñuy tudd Rabbaniyyun ñoom muccoon nañu ci feebar boobu. ñoom mooy feebaru man naa mucc rek, maanaam bopp sa bopp, yow sa mbiri bopp moo la gën a ñor mbiru keneen. loolu nag tax lii nekk melokaan ci melokaanu ñooñu. mbokk yi dafa am ay tomb yoo xam ne bu ñu ko tuddee benn par benn amat na ku nekk gis ci boppam. mbokk yi taxaw ci yittey nit ñi, maanaam boo xamee ne sa mbokk mi am na yitte nga taxaw ca, bokk na ci li nga xamante ne lii moom mooy ay njariñam mooy ndénkaaneel borom asamaan ak suuf la. borom asamaan ak suuf dafay dénkaane lu mel noonu. yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafay wax lu mel noonu. borom bi nee na ci suratu xaj, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla dee leen julli di sujood di bàkk te ngeen di def ngeen di jaamu seen borom te ngeen di def lu baax. baatab te ngeen di def lu baax Abdullah ibn Abbas bahrul umma wa turjumaanul Qur'an nee na di def lu baax mu ne bokk na ca di jokk ak mbokk, waaye am ay jikko yu rafet, waaye di taxaw ci yittey nit ñi. kon ndekete jëf ju baax ndekete dafa bokk ci fi ñu koy gën a gisee mooy nit ki di ittewoo yittey jaam ñi. ñaareel ba mbokki jullit yi mooy taxaw ci yittey nit ñi dafa bokk nag ci moyens yi nga xam ne dafay gën di duufal, dafay gën di chargé lii nga xam ne mooy sa muus mi ngay def yu baax. maanaam taxaw ci yittey nit ñi poids bu bari walla ñu ne lu bari la cay participer. sunu borom subhanahu wa taala daf ñuy soññ lu bari ci ngir ñuy taxaw ci yittey nit ñi ba mu faju, ndax dafa bokk ci yi nga xamante ne daf ñuy yokkal ay tiyaabo. borom bi subhanahu wa taala nee na wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allah huwa xayran wa a'zama ajra wastaghfirullah. borom bi tabaraka wa taala mu ne lépp lu ngeen jiital ci lu baax ngir seen bopp tajiduhu inda allah di ngeen ko fekk ca borom ba tabaraka wa taala mu nekk aw yiw wu bari. mu ne te ngeen di jéggilu yàlla ndax yàlla day buur bu bari yërmande la. al imam ibnu kathir nee na man saa fi amrin fa tarattaba alayhi
xayrun kaana lahu nasibun min dalik. képp koo xam ne def nga lu baax, képp ku def lu baax mu ne wala boog képp ku jóg di def di jublu ci ay mbir ba lu baax juddoo ca loola ngay def mu ne da nga cay am benn pourcentage. kon nag saay boo jógee di dimbale nit ki ci lu baax bàyyil xel ne lu ca mën a juddoo ci lu baax ca moom mooma fekkee lu yemb la yow di nga ci am pourcentage boo xam ne saay boo dajeeg sa borom subhanahu wa taala mi ngi foofu di la xaar, mu ngi foofu di la xaar. mbokk yi Abdullah ibn Omar ci xadis boo xam ne Imaamu Tabaraani génnee na ko, Cheikh al Albani wéral na ko, nee na bokk na ci nit ñi gën ci nit ñi mooy ki ëppal nit ñi njariñ. kon boo bëggee xool, boo bëggee xam ndax yow bokk nga ci ñi gën ci nit ñi walla déet, xoolal sa tolluwaay ci ni ngay jàppale nit ñi ci seeni yitte. kemtalaayu ni ngay taxawee ci nit ñi ci seeni yitte, bu laajee wax nga wax, bu laajee joxe nga joxe, bu laajee jëf nga jëf, bu laajee ànd ak moom lu mu laaj nga taxaw ca. kemtalaayu ni ngay taxawee foofu mbokk yi ci ngay xamee yow sa tolluwaay ak jegeñ sa borom ak sa digganteeg sa borom tabaraka wa taala. kon yonent bi alayhi salaatu wassalaam bim ne ñi gënal, bokk na ci ñi gënal yàlla mooy ñi taxaw mu ñi ëppal nit ñi njariñ. mu ne jëf yi ëpp njariñ ci borom bi tabaraka wa taala mooy mbégte moo xam ne da nga koy dugal ci xolu ab jullit. mbokk yi léeg-léeg da ngay jékki-jékki nit ñëw diis la benn soxla, waaw la gën de mooy soo ko mënee nga fajal ko ko. soo ko mënul fexeel ba faj li doon metti ci xel mi ba xawoon a yegg ci xol bi ba mbégte tàbbi ci moom, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne loolu ci xéewal yi gën a rëy waaye itam ci jëf yi gën a noobale waaye ci jëf yi ëpp tiyaabo ci la bokk. yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ma gis nit mu am yitte, ma gis nit mu am yitte ma jóg ànd ak moom ci yitteem jooju. yonent mooy wax sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak moom ci yitteem jooju ba yitte ja soqu, maanaam ba yitte ja saafarawu. yonent nee na moom moo ko gënal mu dem def i'tikaaf ci jàkkam ji. dégg nga li mu wax de, pour yonent bi alayhi salaatu wa salaam dem def i'tikaaf ci jàkkam ji, mu ne mu dem ci yittey nit ñi ba yitte ja faju moo ko gënal. loolu taxoon Xasanul Basri doon wax naan man ma dem ci yittey nit ñi ba mu faju moo ma gënal ma dem ca masjidu rasul. te noonu la ko yonent bi alayhi salaatu wa salaam, parce que yonent bi dane woon ci jàkkay Madina ji, te jàkkay Madina ji mooy jàkkam ji moom. Xasanul Basri ne ma dem ci yittey nit ñi ba mu faju moo ma gënal ma dem ci jàkkay yonent bi alayhi salaatu wa salaam i'tikaaf fa shahr kaamal. benn riwaay bu ne salaasa ashhur, ñetti weer. yonent bi alayhi salaatu wa salaam ci xadis bi mu ne képp koo xam ne taxaw nga ci yittey nit ba mu faju, mu ne bu yawmal qiyaamate ba nga xamante ni nit ñi dekki nañu, seen tànk yi di tremble di lox, nit ñi di glisser di daanu, mu ne keroog yàlla dina dëgëral li nga xam ne mooy say ndëggu. keroog yàlla dina taxawal sabbatallaahu qadamayka, bu keroog yàlla dina dëgëral li nga xamante ni moom mooy say ndëggu. ñetteel ba mbokki jullit yi mooy boo bëggee yàlla taxaw ci sa yitte, jàpp naa ne loolu amul ku ko bëggul. boo amee yitte mu tëla nga bëgg yàlla taxaw ci say yitte, taxawal ci yittey nit ñi, taxawal ci yittey nit ñi. Abu Hurayra dafay wax ci xadis boo xam ne Imaam Muslim moo ko génnee, nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp ku teggil ab jullit lenn njàqare ci njàqare àdduna, sunu borom dana ko teggil njàqare keroog yowmal qiyaamati. képp koo xam ne bégal nga wala yombalal nga koo xam ne
laal la da nga ko lebaloon mu mën a gul a fay nga yombalal ko puusal ko dat bi wala nga wàññil ko mu ngi noonu yombalal nga ko rek li nga xam ne moom nga seq ak moom. yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ne yàlla dana la yombalal keroog yowmal qiyaama te bu ñu fàtte ne keroog mooy yawmun asiir keroog bés bu difficile la bés bu jafe la bés bu compliqué la waaye bés bu bari ay problème la te keroog saa yi boo taxawee ci yittey nit ñi sunu borom tabaaraka wa taala dina taxaw ci say yitte te képp ku suturaal doomu aadama ci loo xam ne mënoon nga xawwi suturaam donte sax laajoon na ko waaye nga suturaal ko bu keroog yawmal qiyaamate yàlla dana la suturaal. allahu akbar. ñeenteel ba mbokki jullit yi mooy taxaw ci yittey nit ñi comme ni ko Ali ibn Abi Talib waxee ne dafa bokk ci melokaanu ar-Rabbaniyyun taxaw ci yittey nit ñi ba mu faju dafa bokk nag ci li gën a mën a bennale société bi waaye dafa bokk ci li nga xam ne moo gën a mën a bennale nit ñi ci seen bopp soo bëggee ki ngay jëflante bëgg la moo tax sama cheikh ba def doon wax naan maanaam même góor gi bu bëggee soxnaam bëgg ko na taxaw ci yittey soxna si bu yàggee rek nga gis soxna si daal di koy bëgg teg ko nag fu mu tegul kenn même góor gi noonu itam léeg-léeg jigéen ñi dañuy am problème yoo xamante ni yi mooy nan lay def ba juboo ak sama borom kër nan lay def ba juboo ak sama borom kër yomb na xadis baa ngi nii mu ngi nii rek mooy lan mooy taxawal ci yittey sa borom kër rek xam nga li mu bëgg bu nekkul lu xaraam te laala du la digal lu xaraam wala mu tere la lu dagan taxawal ci ay yitteem rek boo taxawee ci ay yitteem rek bu yàggee dana la bëgg ba taxaw ci sa yitte. kon mbokki jullit yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis boo xam ne Abu Hurayra moo ko solo mu nekk xadis boo xam ne Imaam Buxaari ak Muslim ñoo ko génnee yonent bi nee na ki gëm yàlla ak moroomam dañu mel comme benn tabax benn birig bu nekk day dëgëral moroom ka mbokk yi ci fan yi ñu génn wala yi ñu toll dafa am kenn koo xam ne benn baaraamam da doon métti baaraam boobu pour xamal la xadiisu yonent bi alayhi salaatu wassalaam baaraam boobu dem na ba jural ko ndigg luy métti lu tax buy sujjóot buy sëgg ak buy jóg nga xam ne baaraam bi mënatul def liggéeyam yeneen cër yi yépp ñoo koy def jëmm ji ni muy wataxee maanaam ni muy jóyee ndigg li di organiser waat jëmm ji di ko teg dafa dem bi ndigg li di métti yemu ca dafa dem bi óom yi di métti te benn baaraam muy métti kon jullit ñi lool moo nekkoon yoon kon nga gis ne lépp lu ndigg li mënoon a def ba baaraam bi wér dana ko def waaye lépp lu ndigg li mënoon a def ba baaraam bi lu tànk yi lépp lu tànk yi mënoon a def óom ya ba baaraam ba wér dana ko def lu tax parce que gis na ne feebaram bi arrangé wu ko te mu ngi koy indil ay problème kon jullit ñi foofu lañu waroon a toll taxawante bëggante suudewante nekk benn parce que dafa bokk ci melokaanu ar-Rabbaniyyun comme ni ko Ali ibn Abi Talib bin waxee al imam Ali al-Harawi nee na ab jullit ki gëm yàlla du taxaw du dëgër ci diineem mukk ludut dafa suudewu ak moroomam kañ Hasanul Basri doon na ko wax daf doon wax naan al mu'minu qawiyun al mu'minu qalilun bi nafsihi kathirun bi ixwanihi al mu'minu qalilun bi nafsihi kathirun bi ixwanihi ki gëm yàlla dafa tuuti dafa néew doole bu dee moom kenn waaye bu àndee ak ay mbokki jullitam ñuy jëflante di yëkkati di teg ku am doole lay doon ku dëgër lay doon ku jub lay doon ku baax lay doon mbokk yi l'imam Muslim dafa génne ci xadis boo xam ne Nu'man ibn Bashir moo ko génnee nee na jullit ñi day ni ñu waroon a mel ci seeni bëggante ak seen jàppuwante yëgante ci biir taxawaay yi nee na
comme jenn jëmm rek lañ waroon a mel nga xam ne benn bu ci nekk rek dafay dëgëral morom mbokk yi pour ñu jeexal mooy juróomeelu tomb bi mooy taxaw ci yittey nit ñi dafay faj feebar ana kan moo amul feebar bu muy sooxaale bariwul nit ñi ñu bari ñu ngeek ay feebar yoo xam ne pour mu faju dafa jafe soo bëggee sa feebar faju déglul bu baax mbokk yi Ali ibn Hasan ibn Shaqiq rahimahullah nee na dafa mës a dégg benn bés benn waaye daal di dikk ci Abdullah ibn al-Mubarak Abdullahi ibn al-Mubarak ne ko Abdullah ibn al-Mubarak mu ne ko man de sama óom bi dafa feebar saba sinin 7 ans juróom-ñaari at maa ngi sooxaale feebar boo xam ne ci sama genou bi mu ne ci ni mu ko nettalee mu ne laa atibba mu ne amul benn docteur wala adwiya amul genn garab lu dul jël naa ko docteur buñ ma digal rek dem naa ca moom garab yu ma bindal jënd naa ko lu dul amul daal lenn loo xam ne def naa ko te ba tey jii sama óom bi dem na bay génnee am ndox sax mënatuma ko ñu àndandoo déglu li ko Abdullah ibn al-Mubarak wax Abdullah ibn al-Mubarak ne ko demal nga seet ay nit yoo xam ne am nañu yitte ci ndox soo ko mënee nga bënnal leen ab teen mu ne fa faaltu ne ma dem ba gis ay nit ñoo xam ne dafa bokk ci seen yitte ñoom ndox mu ne ma bënn ci ab teen fekk Abdullah ibn Mubarak daf ko waxoon ne ndox ma cay génn bu fekkee ndox am na ca jàpp naa ne boo ko raxasee tànk bi nee na dana wér yàlla mën na àtte mu wér mu ne ma daa di koy def bënn teen ba ndox ma génn ma jël ca ndox ma laal ko ci sama tànk bi nga mu ne tànk bi mu ne fa baria benn riwaay bu ne fa baraahullah mu ne sunu borom tabaraka wa taala wéral ko mbokk yi kon man ak yow feebar bi nekk ci yow nga di ko faj mu të taxawal ci yittey nit ñi amat na sunu borom tabaraka wa taala dana la ko fajal nasalullah salaamata wal aafiya nuy sukk di raam di bàkk borom bi tabaraka wa taala di ko tàllal sunuy loxo yal na yàlla saafara sunuy aajo yal na yàlla wéral sunuy feebar yal na yàlla taxaw ci sunuy yitte yal na yàlla booleñ ci rabbaaniyiin ñi nga xam ne dañuy taxaw ci yittey doomu aadama yi allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin qumu ila salatikum yarhamukum allah